mooy dafa donn yonent bi ci lépp. góor bi dafa wax ne ci Fatima mu ne wa warista sifaat al Mustafa wa fadlukuma lawla nubuwatan waxida. mu xool Sayyidatuna Fatima ak ni mu daan sole jalbaabam boobu mu ne ko donn nga yonent bi ci lépp. bu ngeen amee différence yéen ñaar ci ngëneel nubuwa biñ ko tappal te tappaluñ la ko. ci kooku la Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif il Fatimi soso moo tax ak bariwaayu tariqa yooyu yëpp nag bum ñu jaaxal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne shariati jaat ala 360 tariqa man salaka wahidan minha naja. yonent bi nee ne sama sharia ñëw na ci ñetti téeméer ak juróom benn fukki tariqa. nee na sama sharia séddoo nañ ko ci ñetti téeméer ak juróom benn fukki tariqa. mu ne ñetti téeméer ak juróom benn fukki yooyu yëpp boo ca jàpp nang ca war a jàppe nga sellal ko nga mucc. kon yow kay bul di nga tariqa jàmb jàppal sa bos rek te nga def yitte moom itam mu jàpp bosam def yitte. bu wute amee rek ca jàppin wala kon ñi xamul woon xam ne lii mooy li fi ne. ndax léeg-léeg nga dégg nit ñi naan l'islam bi benn la tariqa yi fii tariqa yi fa mais bu ko waxee rek nga xam ne zalika mablaahum min al ilm. nit ku nekk sa tolluwaay rek ngay waxee. mu ne naam li anna al maqsadu waaxid wa huwa rabtu al abd bi rabbihi an tariqi al islaahi zaati bi tazkiyati nafs wa tadhiri al qalb wa tarqiyati ruux wal mujahada. waaw mu ne naam dinañ d'accord ci loolu am ci tariqa yi waaye nañu xam ne jubluwaay bi benn la te jubluwaayu tariqa yooyu yëpp li tax mu nekk benn mooy dañoo bëgg fexe ba jokkale jaam bi ak boroomam. jokkale jaam bi ak boroomam. dañoo bëgg fexe ba jaam bi nekk koo xamante ne à travers tariqa bi dina am islaahu zaat dina yéwénoo boppam. nit dina dund ba xëy faatu te du yéwénoo ak boppam maanaam du déggoo ak boppam ndax amul islaahu zaat. tariqa nag day tax nga déggoo ak sa bopp. déggoo ak sa bopp mooy lan mooy nga fexe ci sa dundin boo doo yëg ci sa cër yi benn cër lu lay rusloo sa digganteeg sa boroom. loolu mooy déggoo ak sa bopp. loolu mooy li lay may nga am tazkiyatu nafs mooy nga fexe ba setal sa bakkan ci lépp luy safaan nga waroo ak moom. nga am li ñuy wax tadhirul qalb nga setal sa xol. xol dañ koy setal à travers setal bi ngay setal sa xol mooy tax yow dangay dem ba li nga war a xalaat rek ci yiw ngay xalaat. dangay dem ba bu la xalaatu safaan dikkalee nga freiné ko. nit ki lu mu am njàmbaar te mënul freiné ay xalaat yu koy sonal njàmbaaram des. waaw kon lañ ca jublu itam mooy a tarqiyatu ruux mooy ñu fee ba à travers tariqa bi sa ruux man caa yéege. sa ruux man caa yéege. wal mujahada nga fexe ba mën a jihaad ak sa bopp nga jihaad ak sa bakkan. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. aleykum salaam wa rahmatullah. bismillah. aleykum salaam wa rahmatullah. aleykum salaam. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
dañu jóge ci xare bu metti mu toog saxaaba yi war a déglu enseignement bi mu leen jox ci xare bi ñu jóge mu ne leen xarajna min jihaadil asghar ila jihaadil akbar mu ne leen de xare bi ñu jóge jàmbaar yépp tëdd ci na ngeen yëg ne mooy xare bu ndaw bi dese nañ xare bu mag bi ñuy laaj nag xare bu ponkal yépp daanu yonent bi ne mooy xare bu ndaw bi ñu ngi jëm ci xare bu mag bi ban xare moo war a gën a mag bi ñu jógee yonent bi ne leen jihaadu nafs mooy kenn ku ci nekk nga jihaad ak sa bakkan nga fexe ba sa bakkan du la womat mais yow yaa koy womat moo tax xaala Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu moom itam am li mu wax mu nekk genre réponse itam ci ñuy wax ci tariqa mu wax leen ne fatturuxu kulluha ila arrahmani musilatun muslikatun ya jaani mu ne waaw comme que mënul ñàkk tooñ mënul ñàkk yéen tooñkat yi ci tarixa xam leen ne tarixa yépp ci borom bi la jëm kon kay jarul ngay tooñ jàppal ci benn rek mu yóbbu la ci borom bi looloo gën mu ne fa turuqu almaqsuudu huna hiya aljaamia bayna alsharia walxaqiqa ka sawbin waxid laa yumkinu faslu lwijhay mu ne tariqa liñ ci jublu ci waxtaan bii fii ñu toll liñ ci jublu mooy jaamia bayna alsharia walxaqiqa mooy nañu yëg ne tariqa daal mooy jumtuwaay bi nga xamante ne dafa dajale xaqiqa ak sharia dafa dajale sharia ak xaqiqa sharia ak xaqiqa nuñ koy xàmmee ñu ne jël ko exemplaire bi moo ngi mel ni tissi bi sang bi sol wilaan tissi bi dafa am biir am biti tissi bi ak biiru tissi bi mënoo leen a tàqale ndax ñooy ànd l'essentiel kay booy ñëw lu bëgg lu rafet fexeel rek biti bi féete biti te biti bi li tax mu jekk la ca biir moo ko fi bàyyi loolu mooy diggante sharia ak xaqiqa kon loolu la ñu indi woon ci maanaa yi nga xamante ne mooy njariñu tarixa njeexantal yi muy def ci ruux moom la ñu bëgg leeral comme que tarixa am na maanaa ñun ñëpp xam nañ ko am na nag njeexantal yi muy def ci ruuxu doomu aadama bi su fekkente ne dafa tënku ci tariqa mu ne ida taqayada almuridu xaqa taxayud bi taalimi cheikh wa irsaadatihi aqidatan wa iltizaman adda takalifa tarbawiya ihtada ila yaqiniyat ruuxiya wa xaqaiq irfaniya wa mawahib laduniya mu ne su fekkente ne nag yow mi ñëw adhéré ci tariqa bi yow mi ne bokk nga ci tariqa tijaan dem ci muqaddam bi wala dem ci sëriñ bi mu jox la tariqa bi mu ne su fekkente ne da nga tënku dëgg tënku ci njàngale bi nga xamante ne moo nekk ci tariqa bi te Seydina Cheikh jàngale ko ci ay discipline nga tënku itam ci orientation yi mu def ci tariqa bi mu ne aqidatan nga teg ko ci pas-pas bu wér péng
waltizaman nga am ca engagement bu mët wa adda takalifahu tarbawiya nga peele prix maanaam la la war ci tarbiya bi nga di ko def la la ca war nga di ko def jamono bu nekk nee na bu boobaa ihtada ila yaqiniyaati ruuxiya bu boobaa di nga am yëg-yëgu ruux yoo xamante ne kenn du ko nattable di nga am ay sa ruux sa xol du bokk ci yii jiqi jaaxal da ngay am kóolute gu wër péng sa digganteeg sa boroom sa digganteeg pénc mi sa digganteeg sa ruux ndax am na ñoo xamante ne amuñu benn tranquillité seen digganteeg seen boroom ndax xel yaa ngi jax-jaxi jamono bu nekk am na ñoo xamante ne seen xel yaa ngi jax-jaxi seen digganteeg seeni moroom mais boo tënkoo ci enseignement yi na jox ci tarixa bi ak orientation bi mu ànd ak engagement ci pas-pas nga def li la war nee na bu boobaa jiixa jaaxa yooyu yëpp dafay dàq waaye doo ca yem nag mu ne wa xaqaiq irfaniya dina am ay réalité yu lay gane si yoo xamante ne xeetu xam-xam lay doon yoo xamante ne doo ubbi téere soo gis ko fa doo ubbi téere gis ko fa ndax téere nag nit a xalaat rek bind mais xaqaa'iq irfaaniya yooyu dafay tegu ci li yàlla wax ne ittaqullaha yuallimkum bàyyi leen ma xel ngeen ragal ma xamal leen gis nga gaay yi yàlla yi nit ñaa ngi rawante seen digganteeg borom seen diggante bàyyi gi ñu bàyyi xel seen borom te yàlla nee na képp ku ma ragal dëgg dëgg ragal nga bàyyi ma xel ma xamal la la mu lay xamal nag du looy ubbi ci téere looy yëg la di ko dunde di ko waxe di ko deme te téere du ko dindi moo tax mu ne yooyu itam da lay gane si wa mawaahib laduniya di nga am ay may yoo xamante ne da lay gane si may yoo xamante ne doo ko foogee te bët bu set ñu gis ci pénc mi loo xamante ne xel yaa ngi xalaat nan la mën a nekkee fekk mawhiba la jagle-jagle yàlla la moo ko may nit ki kon loolu bu ñu ko nanguwul bët bu set ñu diingat te dafa bokk ci li yàlla di jagleel jaamam mu jékki-jékki may la lu kenn foogewul ci yow mu ne nag bu kóolite ruux yi amee yàlla xamal la xeetu xam-xam yoo xam ne doo ko ubbi téere gis ko fa mu may la ay jagle-jagle yoo xamante ne nit ñi foogewu ko ci yow nee na yooyu bu la ganisee dafay am màndarga yu muy wone ci yow dafay am màndarga yi muy wone ci yow màndarga yooyu juróom la ba ca jiitu mooy sifaa u zaat la muy njëkk a fësal ci yow mooy maanaam jëmm ju sell te nit ki di nga yegg ci sell te ku la gis rek xam ne kii jëmm ju sell la moo tax mag ñi di wax ne tarixa bi du ñu xàmmee taalibeem ci sol mbaxna ak dara ak kurus gu rafet duñ ko ca xàmmee am na koo xam ne mën na sol yooyu yëpp mu nekk valeur waaye boo xoolee kanamam nga xam ne du taalibe am na koo xamante ne mbubbam dana oyof wala dana furi boo jàkkaarloo kanamam rek nga xam ne kii taalibe dëgg la ndax leer ga waaw loolu mooy sifaa u zaat te fu jëmm selle nag kon ruux weesu na fa ñaareel jagle ñaareel ba muy feeñal ci yow mooy azamatu nafs wa sumuwul maqaam dina la jox benn grandeur benn daraja dina la jox benn niveau boo xamante ne du yow yaa koy incarné ci nit ñi mais nit ñee la koy jox
dina la jox sumuul maqaam maanaam da nga nekk nit koo xam ne nitu ambition ngay doon da ngay am ambition waaw nit koo xamante ne sa xalaatin fa tabarakallah ndax ambition rek. ñetteel ba dana la jox karamul xaal dana la jox dignité dana la jox dignité ba nit ñi duñ la xoole ci mbubb nit ñi duñ la xoole ci leneen mais luñ lay xoole dignité ba boo xalaatee xalaat yëpp fekk si sa xalaat ndax teddange loolu itam dina ko def ci yow waaye itam dina la jox wuluwul imma di nga sa yitte dina kawe da ngay am yitte yu kawe doo dox ci lu terre à terre waaw loolu la góor ga wax lahu himamun la muntaha li kibaariha wa himmatuhu su'ra ajall min ad-dahr waaw mu ne boo xoolee ñi ma yar te mooy ñii ñuy tudd nee na boo leen xoolee ci seen yitte ya nga xam ne góor dëgg a taxaw mu ne ñoom ci seen yitte boo nattee la ca gën a tuuti wa himmatuhu su'ra ajall min ad-dahr yitte ba ca gën a tuuti noot na jamono ci seen yitte waaw góor ga waxaat ne walaw kaanat immatul insaan maa fawqa al ars la naalatha nga plateau ba yàlla denc ruux ak ya ci aju mu ne plateau boobu ñuy tudde aras te lii yàlla programme yépp mu teg ko fa mu ne li ma may nit ëpp na mu ne bu fa yitteem eggee rek mu découvrir la ma fa def moo tax nit ki bu xëyee di wax loo xamul di dunde loo dundewul ci xeetu jaamu ak tëralin bu ko ca diingat jàppal ne sa yitte moo toll fa mu toll rek waaye moom yitteem raw na la te loolu nag ci la Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Cherif il Fatimi tàggat njabootam moo tax turandoom ba Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum wax ne ci ba muy wax melokaanu njaboot ya umanaa nahjika fi taaddudi sahyihim umanaa nahjika haadal aalamul jusmaani fa kaannahum fi zikr wal adabi allati fi zikr min malai sama ruuxaani mu ne taalibe cheikh daal dëgg-dëgg boo leen gisee ñu nekk ci seen programme ya moo xam programme daayira la wala programme wazifa ba la wala programme liggéey ba la ba ci entreprise ba mu ne koo ci gis taalibe cheikh boo ci gis yitte ba mu cay àndal boo ko jàngatee day mel ni malaaka yi di exercer li leen yàlla jox lañu ndax pasteef ak pas-pas ak dogu ga kon ñeenteel ba mooy bu la yàlla joxee yooyu dafay jur ci yow nga am yitte bu kawe juróomeel ba mooy sidqul iftixaar ilallahi azza wa jalla mooy da ngay dem itam ba nga am benn dëggu boo xamante ne dëggoo nga ko ak sa boroom maanaam lépp sa lépp yàlla la yaakaaroo ci nit yaakaaroo ci taalibe yaakaaroo ci sët yaakaaroo ci kenn yàlla rek subhanahu wa taala su ko defee nag bu boobaa nag boo yeggee foofu nga mën a xajoo lépp ki doyadi te yàlla nattoo la ko ci sa ëtt danga koy xajoo doo ko ca xas ki tëxët danga koy xajoo doo ko ca yedd sikk ci nit dootoo ko gis
ndax dëggoo nga ak sa boroom. bu boobaa lan mooy reflété sa kanam ara jamalallahi fi kulli xalqihi. bu boobaa lii reflété sa kanam nga di ko gis mooy lépp loo gis taaru yàlla nga cay gis. kiy gis taaru yàlla ci lu mu mën a doon du tudd ñaawaayu nit, du tudd ayibu nit. te loolu lépp nag à travers tarixa ci programme yi ak orientation yi nga ko mën a amee. moo tax yaqulu Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu góor ga itam waxaat ne falama bada li annahu laysa maarabun siwa babika alxaami madattu yadayati ilayka bi dofin wa iftiqaarin wa faaxatin li taxfir lii ya rabbi min kulli zallatin. waaw macha allah. wa ya rabbana xawaatir yi macha allah. moo tax mag ñi bàyyiwuñu dara. moo tax ku ñu rëcc ñàkk nga. ndax moom Maodo nee na toll na ci jamono mu ne ba ma demee ba soxla yëg ne bunt bu ma mën a fëgg te du sa bunt yow sama boroom perte naa. te comme que dem ma soxla nag te awuma amul benn bunt bu may fëgg bu dul sa bunt, kon nag tàllal naa la samay ñaari loxo ci toroxlu yëg ne duma dara wafti xaarin te awma yaakaar fu dul yow, kon li ma yaakaar ci yow la nekk. kon nag setal ma rek nga xajoo ma te nga jéggal ma. jéggal ba mooy li ma soxla dama bëgg connecté wu, connexion bi ci yow la nekk, validel ma mu jeex. moo tax Maodo fa gaaña di rawante fekk na moom mu arrivé. ba gaaña di rawante boobu fekk na mu arrivé. fa tabarakallah. sawfa tara izal jalal xubaaru taxtaka am ximaar. wallaay moo tax mu wax ko de mu ne sawfa tara izal jalal ñiy werante ndax mët na ko mëtu ko bu pund wi wëree kenn ku nekk di nga xam ndax mbaam nga war wala fas. Maodo moom bu warul naaru góor rek keneen du ko war. waaw ci audace am yooyu la wax mu ne demoon na ba mu ne bëggatul dégg ci daara ji ñu naan xulafaawul arba, ñu tudd ñeenti xalifa yonent bi rek teg fa yem. bëggatu ko woon a dégg mu ne bu ngeen tuddee ñeenti xalifa yi teg man fu ngeen may boole, te lu ñu liggéeyal yàlla liggéey naa, lu ñu daj naa la ko rob. dimension la. yal nañu yàlla tëbb ci seen leer. moo tax mu ne fal jumlatul lépp daal li ñu fi bëgg a leeral fal athaaru ruuxiya wasilatun li duxulil baytil wilaya yi ñu fi développé yépp lañu cay dajale pour jàpp ko mooy dañu bëgg nit ki mën a dugg ci li ñuy wax këru wilaya bu sunu boroom subhanahu wa taala. pour nit ki nag dugg ci këru wilaya bu sunu boroom, te këru wilaya boobu mooy ña yàlla tappal garaatul awliya. xam nga awliya yi mag ñi dañu wax ne ñetti catégorie lañu. awliya rahman ñetti catégorie lañu. ñu ne bu njëkk ba mooy nit ki yàlla def waliyu, xamal la ne yow waliyu nga, prononcé ci asamaan ne kii waliyu la, wax ko waa suuf ñii xam ne waliyu la. yàlla nommé la ko, xam nga ko, nit ñi xam nañ ko, waa asamaan xam nañ ko, waliyu.
ak ki yàlla nommé ngay waliyu won la ne yow waliyu nga mais nëbb ko nit ñi xamuñu ne waliyu la ak ki yàlla nommé waliyu nëbb ko moom nëbb ko nit ñi te moom ci biir nit ñi ñetti catégorie waliyu yooyu ñoo am te ñoo ñëpp ñoo ngi ca baytul wilaaya kon kër googu nag ñu ne ku fa bëgg a dugg dafay am ñetti principe yi ñu lay tegal dañ lay defal ay exercice dañ lay exercer ci ñeent yëpp moo tax mu ne arkaanu bayti turiduna duxulu bihi juucun wa sumtun wa azlun sahrul ajfaani wa gayru mustaamili l arkaani maa daxalu wal baytu laa yastawi min gayri arkaanin mu ne yow mi bëgg a dugg nag ci këru wilaaya boobu principe yi lañ la tegal ba ca jëkk mooy joox nanga nangoo xiifal sa bopp li tariqa bi dajale ci awraat ak xeetu nawaafil ak xeetu jàng alquran ku bëgg na da ngay jël tariqa bi te doo xiif nga jëfandikoo ko mu jaar yoon doo dem mu ne na nga accepté al joox na nga nangu xiifal sa bopp léeg-léeg wa sumt nee na nga nangoo itam noppi na nga nangoo di wéet di noppi di wéttalikoo sa bopp waaye lu ñu yëkkati yaa koy daane pour nga at mi ci exercice yi dina jafe mu ne wa azlun na nga nangoo itam wéet na nga sori nit ñi na nga nangoo wéet ci say asgar nga nangoo wéet ndax itam boo bëggee rek chaque fois fu ñaar daje nga ñetteel leen doo rëcc te liqaau naas laa tufidu siwa cheyaani min xiilin wa xaal te grand place nit ñi nag jariñul lu dul ñaar rek a fa nekk diw nee naa amul njariñ mu ne kon na nga nangoo wéetal sa borom di wéttalikoo sa borom ne tam na nga nangoo néewal say nelaw na nga nangoo di néewal say nelaw arab ya dañuy wax ne man talabal ula sahira layaali ku bëgg kawe yëkkatiku guddi yi dina néew ci yow maanaam li ngay nelaw dafay néew mu ne yii nag ñeent yi mu tudd xiif gi noppi gi sori nit ñi ak néewal say nelaw nee ne wa xayru mustaamali képp ku ko deful maa daxaloo doo mes a dugg ci kër wilaaya bi maa daxaloo doo mes a dugg ci kër wilaaya bi kon nag moo tax mag ñi koo ci gis rek mu sonn moo tax Serigne Cheikh wax ne dañu ko doon de sëñ Babacar Si moo daan wax ne tiijaan bu màgget rek ci ñaar lay màgget sedd ak tànk yuy ruux ndax ñeme jotaayu wéttali a zikr waaw yooyu mooy njeexantal yi nga xamante ne zikar bi tariqa bi dina ko def ci ruuxu nit ki tariqa loolu lay yooyu fee lay def ci ruuxu nit ki man koo animé bu mujj ba muy tomb bu ñuy mujjee mooy asaarul ijtimaai li tariqa njeexantal yi tariqa di def ci société bi aleykum salaam wa rahmatullah